بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم من الأقياء الحق للحق في شهبي بحق مبين لا يؤني من شهبي كتاب به نرجو من الله رحمة وننجو به دنيا أخرى من الكرب رجونا من المولى به خير مطلب وفصنا به في كل دفن وفي جلبه لقد صار كنسا باقيا إشتت لنا يقينا به المولى أسا كل شيء دهبي إشا ما تلونا آية فصنا بمقتفى على قينا من سكر الجالب الهب قهرنا به لهدا أطرا وخدنا إلى الكرم الوأب في البلد والقرب تفرقنا لهدا وسك والبلاء به وإن للقلب هدا انتفى الجدب سفرنا به ممن أدانا تلاقيا بجاه لسي أمدن وقد خد الذهب عليه الصلاة الله جل جلاله بأصحابه أنهالي أفلل الإسب عليه السلام الله ما دام مصطفى وما لا ين المولى بأصحاب الصحب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام bo gisé ma ubé ko wax ji seigne touba néna ki moy gis taxé dégg taxé moy minal aqi kon wax deug yalla bu ngeen togué fi di nga am dima laaj li dama ko wara jang ngir sunu kilifa yi nga xey ci ñom la ñu jëm ci muy seigne mourou digënté seigne mourou kan seigne morokh kan ak sa baye jabel lolu mom yakarna xawma lepp sax wa amna luma ci xam tax li tax ma am luma ci xam modi seigne morokh bi mu nekké fi sa bay nek fi dana ko womat ma jitu mu top ci man ba Touba kan mushiara ji serigne bi womat goge mako da womat nak bo fi mene ni moy li fi ne li nga xay mo taxaw fi tay nga xay ku ñew tek na ci sa beut gis ko xamni li deug la lolu mo waral di nga ma da ko womat mushiara ji serigne morokh kan ma di ko womat mushiara ji sin lay kan ma diko womat nuy dem daru bokum man mi kon nak lolu bu amé nun sunu xol sedna guyu ndax lolu goné munuko té bobak légui ay at la de nga té sunu xel na xariw fi ba munnuko wax magal guma sa ñew neex na xumuna waye gu ren gi mom masha yalla bu shaytané tabbi barkeb jabel ndax liko waral modi kenn ku ne da nga am sa bisu bop bis bi nga xay yalla ko tek ci loxo nak bo sañan day mat seuk ni ngi ko andal mat seuk yalla nako ci yalla def barke cheikh modou kan loli nga xay moy bis nga xay mom lañu tudde tay ji magal gi muy seigne morokh kan dako mom nit lam mom dang ko koy jox bëkk dem la dem ba fa seigne lay ma tok ak mom wallahi al-ashim muni ma seigne maniko mbak muni jere jeuf musulena jog ci lu bax de waye ren ji de mo ci raw ndax kilifa gi nga xay mom ngeen ko tuddé seen jéego ya nga xay mom lañ da andi diko jéego kenn ku ney dem fa morom sa morom yéssal ngeen ko tak sun xol sedd na ci guuy señ lay mako wax tay tam noni mako waxe ni la amé ndax ba nga xayanteni bi yalla dogal tudna bu guddi yalla nima di nga am lañ ko ko tuddé mustafa melawo ci secret bul manon bul ko ngati wallahi duma ko nga waye ba ko waxe mustafa musa ay rangoñ la ci tek ne bi lehi mam serign barke borom tuba bi ni la ko genté degal kon nak des ko yekati serign ma roxa ko mom nit dang ko joxu ciirem te serign cheikh naka neena ko xem mo yab la tayit kilifa desu ko xeb ndax ñom ñaar bañuy joxlenté di nga am cadeau yi di joxlen seen tank yi kenn ku ne dem fi sa morom tay ji taxan bi nga xayni yalla dogal na mbollem ku jabel jur tay ji te nga señ mudu kané ci señ lolu ciir la am det tay da ko mom mom ñu jox ko ba mat seuk kon nak lolu man nañ ci yendu te lu xaj kon suñu yobo yamale fofu suñu cadeau nun nak sunu xol sedd na ci guyu yalla na ci yalla and ak nun yalla na ko tambal ci bismillahir rahmanir rahim yalla na yalla dogal nu yegale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin barke seigne touba gebel wa rahmatullahi wa barakatuh yen mbolo mi
di wa pencum daru sey la jeke sax ñoo yeen la jeke ndax yeen mom kenn mu leena fay ndax taxaw ngeen ci daru sey taxaw bo xamni ni taxaw bu rafet la muy goor di jigen di mag di ndaw no ngi len ci sante ni ya serigne mi ngi len sante yeen ñep yeen wa daayira bi ak ñi nga xamni ay bokkam ñi nga xamni ñom la dekkal fi ci daru sey ñi diko defal leppam xam nga ni mom mag la waye mom leg mag ci xeyñu ci yeen ñep taxaw ngeen ko fi ngeen ko wara tek tek ngeen ko fa waaw li ngeen ko wara defal lepp yeen ngi koy defal kon nak ñi yaay serigne neena mi ngi leen sante yeen ñep yeen ahlu ñi bok ci señ jabel ñep goor ak jigen mag ak ndaw sama ñay ne mi ngi leen sante te dara fatlu seenu taxaway ni ngeen ko ñewé ran yalla nako yalla yok mu doon ay deweni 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 te ngeen yag ko fe fek ngeen yag ko man ci barka cheikhul khadim ma ngeureum ñep di sante ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi bismillah barka khadim rasul waaw ñu ne xamna sax comme ne ko baye jeng waxe rek dañuy nuyu ñep di siar ñep di jox ñep seen waccu way di siar suñu mam di fek fi muy mam serigne xamna nuyo bek siar bek lepp dañ koy tambalé ci mom ndax mom mo fi suñu mam jabel di doy mam jabel di suñu mam jabota nu ñun ñep ci kenn ku nek xam nga woyof ak mam serigne ak ko bëggu mbokam ak ko bëggu serigne touba xassidé serigne bambay kon dañ koy ñaanal mom mu yag fi lool ci wir yag fek ñun lool khalifa gi dal yalla yag ci loxom lool ci wir ginaaw loolu ñuy sante suñu bokki bokki nga xamni ñoo bokku mam jabeet ñepp rek kenn ku ne ñu lay sante di lay gëreem ndax taxaway biñu taxaw ci daru sey mom kenn ku ne xam nga ko kenn ku ne nga ci am yene jo xamni danaka bo sañ ak bis bi lepp ya ko defal sa bop rawati na nak bis bi reen ñu duppé ko señ morwar xakan nga xamni man mi sama mam mom lañ ko tuddé morwar xasey mu jur sama yaay waaw ñu am ci banex lool na wax deug yalla di sante njabootu ko señ morwar xakan gep rek di leen ñaanal yalla yagaleen fi lool ci defaleenu wër rawati na nak man nak daayira bi nga xamne dama joge Touba nak am daayira bo xamne dama ko indi am ñuma ko bokol ci Touba ma leen di jotal ak sama cyant ak sama ngeureum ndax dañ ci son lool ci japp ci ci jappalama ci ci ñun ñep ñu bok ci japp ke ci jitu moy bay Seynou Dieng ak sama ndija Abdoulaye Sey ak bay Mour Dieng ndijaay Pape Dieng man na leen ni bay man na leen ni ndijaay waaw Ibrahima Djum Iliman Djum Amadou Karé ci walu goor ñu walu jigen ñi ak magu jeng ak ñima andal ak juuf ñu juufa seek ñep ñu ngi leen sant di leen gërem ci di wax dal taxaway bi rafetna yalla ñu ko yagga taxawé ndax fi mom li fi ne kenn ko nek nga xamne da nga bok ak mam jabel li fi ne da nga ci wara sant bu baax ndax fu nu mëna toll ak lu nu mëna am rek mam jabel la tax waaw ci ñun ñi kenn ku ci nek fa nga dëkk kenn ñëw fa kenn dañ lay ñëw way ñëw ko fa kenn ci loolu la ko waral moy liggéeyu mam jabel rek waaw wax deug yalla waaw ñu ngi sante bu baax di gërëm ñëpp rek wa ngir baña guddeur dal xamna loolu lañu amantu luñ ci sande rek ñu leen di ziaru baax di la sante yow mi nga xamne ya fi ni caméra bi muy ass yi waaw ñu ngi ziaru baax yoot wax deug yalla waaw amna solo lool jërëjëf jërëjëf bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين جرجف نغولي سي الله جي سي موم نياي بار سي سانت ناني لا نخ ليغا ديف ني لو ام سولو لا نخ لو نبلو ني تاي لو باخ كو فاغنال يالا فاي لا كون نك يالنا لا يالا فاي بات بي داما كوي تنك رك سي wala had karamna bani harama wa amana fil bari bari wa rakhna min tayyib balna wa balna wa khadalna al kasir min madi yalla ci bopam da teral do madam ba waxal ko bopam teral na do madam wala had ko giñ sax wala had karamna bani adam li ci bir geej ak li ci bir jiri defana geej geej rek mom li fi nek lepp ne do madam la ko jox moko mom mom lako terale kon doom adama warna xam bopam tayit bu xam bopam warna xam yalla sama ndey ji ni nga xamni moy ndey serigne sey te yalla jox ko cer bi tay bako yalla dogole dafa yag ndax wex ma wax ko moy nekkon na fanen difa dund ci genen keur tayit warna fa ne fofa ne ken yeddu ko waye bi yalla dogole mu war mom daru sey nak
té mu xamni yalla xamni bu né momay daru sey tok daru sey yor daru sey mo gën ci mom lako yalla doxale bofu indi ko fi nak nan ci gorgolu bu baax té ñaanal ko li itti ci reum bi yag lool té neex lool yakarna ay sax commencé na neex ndax yegg na ci mag yo xamni li magali jali amu ci won aw ndax am na ño xamni ñi wagn ci diaspora ba musu ñu xam fa daru sey magale té té dugg nañu kon nak lool mo koy ndale kon nak nang ko dul sant bu baax te diko ñaan rek xewul yep na ñaan mu ñew rek ndax bu ñaané xewul ñew ndax yalla du jexlé dara neena lima bin lepp dalé ko ci sangalé ba ci gëlém ba ci ngaaka bu ñepp jakkalon ak man yalla ni ma joxuma ñaan ma né di na leen may ta lay melni geej ju melni maye fama leen maye doy melni xottu gëlé ba jox billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ma ngi nuyu wa dekk bi ak ñi ñew ci magal gi ñep ak fami bi bayiwuma kenn ah magal gi nak mom yag nañu ko def waaw ndax ci sunuy danaka man nañu ci sunuy bay la won ba ci sunuy mag ak bam ëxti ci noon rek nañ ko daan defé lañ koy defé and bokku nek ben rek kilifa moy kilifa mo fi am ci fami bi ah lool nak lañu ñaan yalla continuer ko ci jamm ak salam no ginaaw lol nak magal gi mom mam jabel amul tanki ginaaw tanki kanam rek mo fi am ndax at mu mam magal gi mom at mu ne day gëndi neex rek waaw luñu magal ren lu mu neex neena buñ ba gëne deewen ci lay daq waaw waye ku gis dekk bi ak ni mel ak mbolo mu fi ne ak liñu fi def ah wax deug yalla nun contane nañu waaw ah man de may chef de village bi yalla dogal na mi ngi dogu dugg ci samay loxo waye man fim ne mom lima woor te weer mom la sa bay nekkan ci deur sey lol la fas yene duma ci wagnii dara dama koy yok waye duma ci wagnii dara ndax sa bay mom ku beug daru sey le ñepp xamna ko modou fay sey mayit nak tank yoy rek la yor te waw te fas na yene lepp luma am daru sey rek waw la koy jëmele waw and ko ak samay rak ak samay dom ak samay mak waw liggey rek waw ndax sa mam mi mom ku jara liggeel la kuko liggeel ding ko gis waw ku jara liggeel man xamna ko bu baax waw dekk bi jamm fi ne waw kon nan and gor lu nek ben rek di ay talube waw ndax ci luñu juddu ay talube luñu juddu waw ci daru sey gi ma ngi sante ñepp nak di len gërem di len ñaanal yalla yok fan wi defal nu wër go ba ak wër waw bi jaay xaarim nu ngi len di nuyu bu baax di len ziyara di jital ci nuyu suñu khalifa bi di suñu mam serigne sey di la sante bu baax baax ci laaj bi ndax amna solo fa tabarakallah bo xolé magal gi kat ren mom setlu nañ ci wax deug yalla ak ciopeku go xamni ak yokku la lol nak lako waral rek moy nit œuvre humaine bo meuna gis da fay laaj nga koy jangat di xol fay yi nga xamni dalon na la ci édition yi jall bu ko defé nga meuna corriger yi nga xamni mom nga nek ni lola nak feñ na ci wax deug yalla ndax bo xolé ci walu organisation bi gën na amélioré wu ren nak mu amé ben cas particulier ndax dañ ko tuddé kilifa di wëlëré di sang di serigne mor waxakan serigne mor waxakan boko waxé mok serigne jabel sey wax deug yalla sen and yag na ndax sen and ma nga won ci mirina kër ablaye wa kumba fa lañu andé don jang alcorane nek ay wëlëré ba yalla dogal tay sen dekk yi demé ni tuddi Touba kan ak Daru Sey kon loola nek lo xamni wax deug yalla buñu jëlé magal gi édition bi tudde ko lamuy tekte la rek moy dañoo déllé mbattli ci ndali loola nak wax deug yalla andi na ci tawfiq bu baaxa baax ndax bo xolé magal gi ren wax deug yalla soppeku na ci xarkanamam soppeku na ci doxalin soppeku na itam ci lepp rek kon mu nek lo xamni wax deug yalla lu amam solo la te liko waral rek loola moy li nga xamni mom la la wax légui ñuy sante nak ñëpp ndax édition bi ndax magal gi mën nañu wax ni 1945 lañ ko tambali ci jamono bi suñu mam wacce liggéey ci at ma ca top rek lañ ko tambali mën nañu wax ñun ñoy 4ème génération bi nga xamné ño yoré magal gi ndax suñuy mamata ko yoron ba suñuy mam ba suñuy baye ba ci ñun ñi mu nekk lo xamné wax dëgg yalla ak yokku rek la nak ñu bokku nak ak wa Daru Sey boko waxé composant yépp ngi ci ndax bo xolé njabotu suñu mam makuma wad mi ngi ci njabotu suñu mam Ibrahima Gueye ñu ngi ci ñoñu ñoy ñi nga xamni ñu ngank mangal gi di ñaan yalla njabaru señ Jabel Sey gi fi dess di gu goor gu jigen la ko dalé señ Mam Moustapha señ Mam Bara
ak soxna yépp rek ñu ngi ñaan yalla yagal leen fi ci barke borom Touba ma tok ak nak ko xamni day xarit di wëlëré bok ci mbokk gi ñukoy wax Seigne Bachirou Sey momitam ñu turando mambass bi nga xam mo fi joggé momit xamna ni jombul dana am cadeau yo xam dana ko ci tabal ñu jox ko mom mu joggé gattañ bok ci mbokk gi momitam kon ñu jox ko cadeau gi momitam di gërëm rek di ñaan rek sun borom mbolam ko fi ñëw rek ci magal gi ngir jëmi sunu mam Jabel Sey yalla na aajo yef faju ci daraaje suñu mam cadeau yi nak danaka du ko guddu ndax Mustapha waxna lepp alhamdullilah di ñaan yalla nañ fekke dewen ñu def ko ay at yu bare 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 ci daraaje suñu mam Jabel Sey te lu fi way sakku yalla nañ ko am jere ngeen jëf xere jere ngeen jëf ngi sant yalla bu baakha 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 wax di ñu sant bis bi mam sa borom mako dogale ni ndax magal kuy ngeureumal yalla rek moko mo waral bis bi ndax Seigne Jabel mom yalla ko defal li mo am yalla ko defal jaarale ko ci nak ci Serigne Touba ak passeportam nak ndax bi nga xamne bi sa borom dogal na Serigne bi feñ kenn ko ne di ci barkelu ci Serigne Touba di ci wut lu bax passeport la ande dal di jog parce yene li ci ñepp di am mo am ko lolé yalla defal nako sutura di waxtan ci ko xamni ke nak danaka jamononté wulen dafa xawona xari waye nak man xamna ne ko yalla sutural la ndax sutura mom bu la ko yalla defalé sutura bo mu dalay top sa njabot lolou nak yalla defal nako mo magam ju bax je Makhtar Sey ndax danaka ñun ñep Seigne Jabel Seigne Mata rek la ñuy bëggé ci lañu yalla boole itam sutura soso moko defal nak non no nga ñaan yalla tour ko ci njabot gi gep ak mbolam julit bo xamé bi téw ko ci bis bi ndax magal ku bax rek la té baxal ku bax man na taxa bax kon nak non no nga sant yalla bu baxa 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 bax danaka li ci ëpp ci ay waxtaan yu may waxtaan ci mom sax man ko jëlé ci Alhadji Dam Sey Samam ndax Alhadji Dam ku yag nak serigne bayam la ngeureumal bayam it motax mu demal mu yebal ko ndiarim boole ko auto joxe ko adiya lolou ak bax la lolou it yalla fay nak ko ndax bi nga xamne bi liggey na fa ndiarim bal beggeem yag mi ngi ni tad ak bayam ñu bokk ben balal te lolou moko jëk am te mokoy mu jam lolou nak kon daraja la xewal la itam melna ni rek yalla nangu na blegeyam ndax bi nga xamne bi sa borom dogal na sa wajur telephone ni ma Alhadji Dam waccina na ngay daj daru sey bu mu ñewé dafa wax ni mom de lim mu jox moy bu gene ma yobbo daru na ngeen ma tek ci sama loxey sama rek te genn ci nak bu gene ma tege ci loxey sama rek da ngeen ci genn fuñu ma def baxna waye nak nit ak wërsegam mo le su ko xaj lolu moko may mu teud ak bayam fi ci ki bi ci ben mbalan ci xabru bi lolu ngeureum la nga xamne mom la ko bayam ngeureuman ak yaakar jama amon ci mom ba jox ko Serigne Touba ba de ko otom lolu la ko yalla fay kon nu ngi sant yalla bu baakha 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 baax di ñaan magal gi yalla nan ko yagga def kep ko fi ñew lepp lu ci ete yalla nako yalla fajj ndax yalla mom man nako jam bu ne day ñaan rek yalla mom man na fajj ci jam bu ko sop ndax neena ngeenel mako yor mako jox ku ba sop kako sop nak waxul ni mako jox julit waxul ni mako jox yefeur waxul ni mako jox ku bax waxul ni mako jox ku ba wa an fadl bi yadillah yuti man ash-shah ngeenel mako yor man yalla mako jox kuma sop kon nak ngeenel lo nga xay moko jox kuma sop yalla nako sop bok ci ngeenel lolé no ngi sant yalla ko fi ñew dal no nga lay gëreem ak sant Seigne Jabel nak mom limu wax rek nit bo jamonté wul ak mom wax ci mom day jafé lol waye nak kumandu dal di nga xamné ku yalla sutural la te sutural nak ku dess man yam man dal sutural xamna yalla sutural nak ndax jamono ya xayne bi ligéyam nek na fi sant na dëkk bi nek ci dëkk bi di ligéyal yalla di ligéyante bi ak Serigne Touba ba sama borom dogal ak bisab mu yalla xamal ko ni ko ak magam dik na dafa yeble ci Seigne Mourou Mustapha ne ko man day yaakar na ne sama mag doy nak war
ñam na ñor dal ci sama bop may may lañ digal mo war xam mami khadim sey mi la yebal waaw waaw mo war xam li tax mu tudde ko mo rax kolereem ak seigne mo rax kan moko waral ndax seigne jebel ak seigne mor da yag nañu dañu yag and yag xarito wax nañu ni ci seenu tour tank lañu xarito won ba yalla dogal ñu bokk dekk fi amna ñu bari sax di wax ci seenu dekk ak fi jekk ak nañu fi dikke waye man do gina man leeruma lima ci leer rek la mëna xam seigne mor mom ko leeré ma won lool da da joggé fi di dem Touba kan buñu bo démé seigne mor da fay daldi tal ataya ñi and di waxtaan ci talibé bu sama way joggé jëm ci Daru Sey seigne mor day and ak mom diko gungé bamu xajal Daru Sey ñu taxaw waxtaan lu yag bu ñu ko sama bay andate ak mom ñu dem bay jigé Touba kan ñu tax waxtaan xolu yag melni ndongu ñoo taggo loolu la kolé rek waral kolé rek goga nak ci lañu dox ñu ñi ba fi ne ñu ñepp daanaka li ci sa bay li ci ëpp ñu ngi ci yar wa Touba kan kon nak loolu kolé rek gora rek ko waral la seen mam nak wax deug yalla mam li ma ci wax rek jëm ju yalla sutural la jabel ci ak matar sey jëm ju yalla ñu yalla sutural lañu ah bo gisé bay bi nga xamné bi do na ko wax ci seigne jabel diko takalé ndax li waral bayit bi sama li wax ko tala pen moma ni dama bëggen nga defal ma ci seigne jabel ay bayit mané ko ah wax ci sa wajur lé dafa xawana xari ndax ku ne xamné kenn du wax sa wajur lu nona waye nak li nga xamné da na ko dégg té yaakar ko ci mom dégg ko ci mangi mom sañ na ko wax lolu day mo taxan ma def bayit wo ah kon nak no ngi len di sant bu baakha no ngi ñaan yalla yontu ak seigne Touba dal ah ku fi ñew dal yalla na yalla faccia aajo ndax yalla mom mi faccia aajo man na faccia aajo yep bepp jaar no ngi len di sant di len gëreem ci sakallahu khair jere jef sey la gëna jef assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi ñew fi ngembe di len siarat ci bisu magal gi muy 74e edition ni tuddé ko seigne mor waqa kan mi nga xamné woleure seigne jabel sey la won tay ñu ngi jakarlok seigne abdou mbake jeng ngir mu sann ñu ay cadeau tout rek dal li ñuy waxtaanal ci lu jëm ci magal gi nim ko waaje ak manam tollu way bes bi bismillah sahab ons billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullah yeen mbok yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di leen jaajeufal bu baax di contane ci bis bi nga xamni ci amuñu loolul mom lu upp ci suñu dundu muy bisu magal Daru Sey gi di bisu Serigne Jabel ngeen tay ngeen ñew ci at bi nek atum ngembe nek ci bokkon ci magni sancion dekk bi mu ando nak Serigne Jabel ndax mok Jabel ay doomi nday lañ suñu mam mokumba wad jeng wax nañ ni sax ci tarikh ni mo tektal dekk bi Serigne Jabel magni wax nañ lool kon bis bi tay mu ngeen ci ñewé muy bisub chant bisub ñaan bisub liggéeyal yalla ndax nitu yalla bokay liggéeyal suñu borom daf lay fay ay yiw ak ay xéewal loolu motax mbokk yi fu way mëna joggé ci aduna ak ci Sénégal ñu ngi dajé fi tay ci Daru Sey di magal bis bi di ci sant yalla di ci jang alquran di ci bernde di ci jang ay khasida di ci jokk ak bokk lolu nek nak lu am solo ndax suñu borom moñ wax ci alquran ni wax ni ngeen jokk ak bokk da nek lo xamne lu am solo la kuko jokk ma jokk ko kuko dogit ma dog ko lolu mo waral tay mbokk yeb dajé nañ fi mu nek lo xamne lu bax la lu am solo la waaw l'islamit ki nga xamne ci mo sanc dekk bi muy Serigne Jabel ak suñu mam ko ma wad xamni ñoko bokkon ñu ñom ñaar ñu nek fi ba yalla fekk leen fi tay ku dugg ci dekk bi rek xamni fi wax deug yalla nitu yalla ñew na fi mu nek lu am solo kon ci suñu mam Makumba Wadom mom ngay wax dañ ci bëggono xam tuti mom digënté mak suñu mam Jabel seenu and naka la won ngir ñu mën ci jàngaté lu bari waaw suñu mam Jabel
ak seigne Coumba Wade ndax suñu mam Diabel da nekkone fele ci côté Santhiou Diène sama mam ma Coumba Wade Dieng ak Diabel ay doomi nday lañ bo ma Coumba Wade mingi ci côté Ngandé ni ci nari Ngandé yi mu fekk seigne Diabel fele mu dëkk ci Santhiou Diène ni ko gis nañ ni fi nga dëkk ni kilifa nga te fi nga dëkk souci da xat ci yow te bobu seigne Diabel mi ngi cioga joge ni seigne Mundumbe manam ñi ne ci ginnawam bari xam nga kilifa mom day am mbolo lopp ay téméri donga ak nangam nek ci ginnawam kon ñoon day soxla mbolo ta mbolo fu yaatu rek mo leen arranger mu ne ko nan dem suñu mbokki naari Ngandé gi ñu dogal nu bo mu ñew fi wa Ngandé gi ñoo ñu dogal fi bo xolé fi ne ni bo xolon Daru Sey suuf ci ko wër parti bi wa Ngembe ko mom ben parti bi wa Thiène comprendre nga après le vice Serigne Diabel wax mami rabbi mam antoumane gay mu wolen niko bo moy mang ko jele fele ci côté deuk bi num tuddu non côté ngay ni rek yono ngay wa ak côté keur Ali Kane yoy mu jele ko niko comme yoy yaay sama geewal nga ñew deuk ak man bo gisee manam magni manam deuk bo dem tay ni bund keur yi fek ubbe ko ci penc mi rek xamal ni ñoo sanc deuk bi lol ci day feñ ci deuk way keur gi nak nek keur gu mag manam ñu bari bu bis bi ñewé ñi dañuy joggé Thiès ñi Dakar ñi Touba ñepp dal fi ñomit ñu mësa and ak ñom liggéey bi man jëwri la ci daaira Miftal Mounal Oussoul bokk na ci ñi nga xamni ci ñoy communauté organisation Magal Daru Sey man ak Modou Kane ak ñom Moustapha ak ñi mako sékkal ak gonay nek suñu ginnaw waaw liggéey bi nak ñuy sante ñepp di contane bu baax di ñaan suñu borom yalla nañ yalla fekk ay deewene lepp luñ ci def rek bu deewene ñu def ci lopp lool ndax seigne Diabel lu ko way def rek suñu borom lu ko way def rek yalla dina la fay ndax mérito na lu upp sax li waye nak ñu ngi ñaan rek yalla yok xéweli ba kenn ku ne lo taxaway bo bëgg def ci dëkk bi rek suñu borom may la lool bëgg nañ bu baax nak ci seen télé bi xawma kon waaw ñu ngi leen jaajeufal xamal leen ñu ngi woon ak yeen fi ci Ngembe kon deg ngeen kaddu ñu fi rotal ñu ngi leen sante te di leen jaajeufal tay ñaan suñu borom daal lañuy fayal bopam daal lañuy defal lu kawé ndor ci liggéey bi barke borom tuba jere ngeen jëf a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim fasiyene jëk sante suñu borom mom nga xay moy borom tey ak ëlëk te lepp lu am ci mom lu bayiko mën ci joggé ñu santat ci nga xamni ki moy wajur wi ñu sun borom boole mu dajalé ñu fi ci melokan bi nga xayi moy gëna rafet ci melokan yi ndax magaluk daru sey gënaaw yalla ñun ñe fi nek ñepp danaka amunu benn cër bu ñu ko gëna magal ndax magaluk daru sey kat bo ne gënaaw yalla na gënaaw yoonte bi bo ne Serigne Touba mo mi nak lepp lo xay Diabel amna ko ci mom lako jëlé ak Cheikh Mandoumbe Mbacké tay lepp lo xay li lu bok ci mom la muy nek ci digënté Diabel ak Matari tam nak fofu rek la bayiko ci Jabarke Mam Thiel ndax Diabel kat lañ ko bolé wak Seigne Mandoumbe Mbacké mo and ak mom di liggéey magi Diabel di Seigne Matari Sey ñu bolé ko ak Mam Thiel Ibrahim Mbacké ba bo ñëwé Daru Moussa fekk ko fa ak njagotam yépp ñu nga fofu bok ci Daru Moussa digënté wa kër ba Serigne Sey ak Alain Diaga Sey ñom ñëpp ci ma kër Mam Thiel lañu bok mon nak ngi leen sat te leen gëreum te ñaan seenu taxaway sa borom yagal xana yi tay da xat ba mu ne ci wax lu bare bare waye lepp luñ ci wara wax rek xam na ko baaxa baax te leen ko jëme kon ci lool rek gannaaw yu tey daf ñoo xaw ak nga teñkol ñu ci digënde Serigne Mandoumbe ak Serigne Diabel Sey ah Cheikh Mandoumbe dafa doon ko xamni ki ci ñi Serigne Touba gëna na fonk gën lo na doylo ci la bokkon dabo de don jambar lo xamni ji Serigne Touba xamni ak jambaram ndax bamuy defal lu daru mar nan ni fere ndax kenn ko man jabe de ni ñok ni ko man de man nako mu la di ko ni kon nak nañu lu wutali ndjerem ay ndefanu kay bo digey barak bo bi ñu na de nga ma mo def redi Serigne Touba ne ñu jabe lu ko digey ndax lañ ñu amé fa daru mar nan yetti wer di fa liggeel borom leer di xel ñam ci xander kel sabes ki fandala ñu wax ko malta umu la mu laq mbir ma sayduna ba jëf ja mat mu door ko na sala ju baax ba faduna njambar gogi nga xay mom la Serigne Touba xam ci mom mo taxam mu boole ko Cheikh Mandoumbe ndax Cheikh Mandoumbe dama la won jo xay
Serigne Touba da ko joxone cieur bo xamni bi ah lepp lo xey wa mbacke dañ koy dund rek Serigne Mourdou ko da ko baxone diko bay bayna patar bayna mayar bay daru bay mbacke kadior bayna ci xur bayna jor lu ma sa wolé rek nangul Serigne Mandou mi Moustapha nawet bu ton babu dal lu ma sa bay rek yalla def ci barke ndax Serigne Touba Serigne Mbacke ko rewal wax ji rek xamna mel na gëna bari wa xamna xata bi waaw waaw ci digënté lool xamna ñu xata bi waye comme ko bëss bi tay dañ ko tuddé wolere Serigne Jabel Sey moy Serigne Mor Warxa momit nga ñu bëggon nga sañ ñu tout ay cadre rek ci digënté am ak Serigne Jabel Sey senu and waaw kay ah Touba kan day mom lepp lo taxay li wax nañu ko ci rek lu am la mbaan wax ci sax lo xay li di nga am lu am la sax suñu xam xam yeggu ci ndax digënté Serigne Mor Warxa kan ak Serigne Jabel Sey de deg na daana tok ba mosa di tangal atay sax dana bala kenn nan Jabel da dik bi yalla dogale mu dem ba wacc liggey nañu Serigne Jabel sante ba fa yari guñu da bëgg mo fi joggé yeen dem fi may wétali ko sama xarit bi waye téwul ba lolé Jabel noni mu bëggan non la ko sun borom defal digënté Touba kan ak Daru Sey de waxuma la yari guñu waye ay téen ak lu nekk doxni ci digënté bi bam fi joggé itam nun jabot gi fi dess itam ah sa bay daldi fab de nga dom gi nga xay moy ñettel bi dom moy Mor Warxa Sey mu daldi koy tuddé Serigne Mor Warxa kan loli lepp nak ah lu ci nek colère go xay gi ah Serigne Mor Warxa itam de nga daldi doxal colère go ba ñew Serigne Mourou kan Serigne Mourou kan momit né de nga dugé ay talibé ay dom ngén ba fi Serigne Mourou kan jogé ñun ñepp daldi massa ci de nga nek ci Alhaji Mourou kan mi momit doona ko sama dom jo xay Cheikh bi mu koy jébal dal ma ni danaka moko mëna dekk ko dama koy dekk waye ngor si mom dara mënu ko jëlé Touba kan ba mu ci joggé ñun ñepp daldi massa wat ci fédeli colère go xay mom la sunu baye amante wala Serigne Mor Warxa kan itam ñu daldi ñëwaat ci Serigne Cheikh Serigne Cheikh kan momi ñu daldi ko lu ci gëna fofu la ñu fété ah kon nak ñoo ñi itam wax dëgg ya taxaway bo xamni bi seeni baye ak seeni mam daana ko taxaw ci digënté Daru Sey ak Touba kan lolé day taxaw nañ ta tém ba di jëf lo xay li sax daana ko boy boni baye ak mam ñu sax mënu ñu ko won ndax wax dëgg yalla fi ne lepp lu leen war ci xéeti ndimmal xéeti taranga xéeti yeug ak jappo lepp ñom ñep ku sant kan dal ku ne bo gisee ku sant sey dal dang koy def ci sa bop rek yow dal mom la lañ ci gëna mussal waaw tula ñu ngi leni siarat ba tay ñu ngi woyele waxtaan we ci li jëm ci magalu Daru Sey bi nga xamni moy 74e edition tay ji ni ñu dajewat fi Daru Sey parrain d'honneur bi nga xamni moy Serigne Mor Warxa ñu tuddé ko ko di siar tamit suñu khalif bay Serigne Sey ak mbolam ko fi tew tay ji nak ñu ngi fi ni ci kër mam Alhaji Diam Sey fi nga xamni khalifa gi moy papa Modou Sey waye suñu borom def yaram bi sutante ñukay ñaanal mu dali andat ak xelam ci wër ak katan ak mën ba fekk ci waat ñu ci liggey bi ni tay nak ñu ngi jakarlo ki nga xamni modi bay Cheikh Sey nga xamni mom mo fi mag ci kër gi ñu jox ko tal ko suñu micro rek mu dal ñi waxal ay cadre tout ci lu jëm ci walu magal gek wa tagge bi te kon bay Cheikh ñu ngi lay nuyu ma ngi leen di fay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi am mbekté dajé wat fi ni ko daan defé ba légui amna juroom fukki at ak lu top légui dañu bëgg wax rek ci li nga xamné li nak parce que li duuf ci nak yi xajul ci cin yi donc dañuy wax rek li nga xamné mo ci am solo dañoo japp ne at mu jot dañuy ñaanal suñu wajur suñu khalifa ba nekkon Serigne Jabel Sey c'est nekkon talibé ci mourid gi laxason ci daru khudous ba liggey fa liggey ba nga xamné bi nak ragné nañ ko ci ñi nga xamné ñi ñoo défaron Serigne Touba ñoko doon liggéeyal ci lima ci wax rek lu simple la rek doon na liggéey laxas ba nga xamné ni nak légui mom Serigne Jabel Sey moy wajuram wajuram bi nak mom bi mu démé mom Alhaji Diam Sey wi ñuy wax té mëna ko ci xalé yoy dafa démon djébulu ci Serigne mëndumé mbacké moy dam ci fofu la djébulu won mu né mo dal dina Serigne mëndumé dal dina ko waw yow nga né lan ngay def mu né ko ah man dé damay ki rek Jabel man dé dama am ki ay nit ñi nga xamné ñi dal ñoo la nekkal muy samay xarit samay ki sa yuma soxla
damay dem wax leen ñu régler ma lolu ñu ko waaw lolu baxna nak waye nak amna la nga xamne li mo gëna yewin lolu ci mo ko gëna woyof da ngay dem nga dem ci souf si nga liggey fa bo fa liggeyé do sonal kenn ci li nga fay am day barkel kon nak dama bëgg nga bayyi guerre guerre ci japp ci guerre ndax ko japp bo jappé ci guerre yow do sonal kenn ci souf si mo lay jox li nga xamné bëgg nga ko kon nak ci nonu la démé nak ba bi mo démé nak ba nga xamné laxna ci Serigne Touba ba mu né ko légui nak liggéeyal mo ci talibé ya fi nek ñom ñëpp mu né len nak man légui dal dama bëggoon kuma défaral ben nék cascaré négu ñax mu né ko ñëpp fekk sa kan nañ fa ñal laxason ñëpp ci Serigne ci fi fofu Serigne Touba bu mu ko waxé bi ko Serigne bi waxé wax ko ben yoon ñepp ne xérem mu bamtu ko manam mu waxat ko ñepp ne xérem mu waxat ko yaangi dégg Serigne Diabel nako ah man day mbacké bu ma ci amé sa ndigal am ci sa jappulé ci batine dana ci def lama mon munako sikkuul munako baxna nek ci liggéey ba ba yaakar ne niko serigne bi beugé won défaral na ko ko mu daldi wolu daldi dem yegulu ci serigne bi daldi dajalé talibé yépp ña fa nekkon né ko amé ki ba mu né ko mi ngi ni mu wër ko ba nopi lolu nak li ci gëna am solo moy li tableau bi ngeen gis ni def ko Serigne Touba koku am nañ suñu ben doom peut-être sax mo ngi ci groupe bi ba nga xamne neena ben mbacke moko ko wax ne portale bobu mo représenter Serigne ki Serigne Mandoumé Serigne Diabel moko remplacer ci lolo nga xamne def nako ñu portale ko ci té da xam nga mom rek portale bobu dong nak la am ci lolo sax sank bay bara mo ngi ci leral waaw lolo mom amna ci solo ndax té moy makan mom mu daaj waaw moy Serigne Touba fimu taxaw ci photo bi waaw lolo mom bay bara mo ngi koy leral bu baax ci liggey bi légui ba taxna ci lolo it ñu buñ ko topé xamna nit day gëna gudd ñu dugg ci nga xamni moy 74e édition bi nga xamni lim nañ ko ci magali manam ñu bëgg xam digënté Serigne Mame Dame Sey ak Serigne Diabel ak Santhiou Daara Sey bi manam ci doxalin ak jamono jojo legui fan la ci tollu wa legui bu ñu défé nonu nak après nak bi Serigne bi sama bay wacce ci liggéey bobu nak mu dal di ne ko legui jokku ndigal ne ko demal Daara Sey bo démé Daara Sey ngay liggéey fa Touba dana la fekk ci Daara Sey Touba dana la fekk ci Daara Sey bi lolu amé mu dégg ndigal ñew fi amna suñu ben mam ci chamin pourri né bi ko Serigne Touba yebalé fi ci Daara Sey mu nako dégg naané amna ben serigne bu baax ba nga xamné Serigne Touba da ko wacce ci liggéeyam da fo liggéey ba mu wacce ko bu la fa kenn ñëk lagal nak xam nga moy wax bu ñëk ba lagal bu la fa kenn ñëk mo ñëk nek talibem bi mu nekk talibem itam mu nekk fi ba nga xamné serigne yakay aladi ki non serigne Diabel Sey né nak yalla feñu ko né ko nak yow sa li nga doon bëgg def ngi bëgg jeex kon nak légui dama bëgg nga wax ak ñi té bo togé fi lu ngeen bëgg na leen sama sa fekk mu wax leen ko nak bi leen ko waxé nak ki né Serigne Diabel né ko nak kon ñun ñu ngi tok fi mu ne ko Serigne bi ne ko bo mat boko tege fi nitay tal auto mu ñew ba fi jënd ko fi jox la nga dem kon loolu moko ki bi sama bay bi Serigne Diabel sen nak yegge nak xam nga ñom dañuy yek bi ñu yegge nak ne mu ngi bëgg dajé suñu morom mu ne nak legi man kat dama bëgg wacc liggéey legi lima bëgg dama bëgg nak ngeen wax ma parce que bu ngeen ma fi bayé di bayyi nag yeek yeek yépp di war sama ko ak nangam du soti
ñu fekk suñu ay baay yi ñuy yoré jang yi diko organiser ñun ñu tek nek ci ginnaw
nous avons dit que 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 nous avons dit que